ba pare mu fekk ñu fa nit ñu ces dugal ñu ci biir Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bañ ñu ci lëmb lan moo tax ñuy war a dox di ragal ak tiit duñu ko def ragaluñu dara te dañuy xool barab bii ñu nekk nii ci bis bii ñu nekk tey yàlla lu ko soob def ci ku ko soob la koy def dëgg la wala dëgg fi mu ne nii Mbacké li nekk fii ci biir li nekk ci biti moo ko ëpp fop moo tax coow li bari ñu ngi koy jéglu bu baax a baax lenn waral lu ko nag lu dul bëgg gu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul def ci suñu biir xol ñu bëgg la ca Sëriñ Tuubaa rekk tax barke Ahmadou Bamba moo waral lool. ñun mënuñu laa fay Mbacké mënuñu leen a fay ci benn côté Cheikh Ahmadou Bamba mi am fay moom la ñuy bàyyi mu fayal la boppam te amuñu luñ ci sikk sax liñ ciy dolli mooy kilifa yi nga xamante ni bii ñoo fi teewal fi l'islam ñu ngi leen di jégalu di leen sant di leen gërëm la ca des nag la ma leen fi waxoon daaw rek duñu tooñ kenn te di ko tey duñu yàqal kenn lenn te di ko tey duñu wax kenn lenn lu ko naqare te di ko tey te it suñu xol yi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni def na ci ni képp ku ñu tooñ nga tey ko nga ñàkk koo tey bala ngaa àggale jéggal nañ la ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul topp ñu kenn dara